yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. هو المصطفى المختار بدءا ونختما به ختم الله رسالة هادية الحاج منصور جمالي كان فلما أدلنا من سلبة هذا عظيم loolu wax ne ngeen baal lu ko lu joxe kàddu yi ba pare incha allah ndax bu ngeen séddale heure bi day toog bi. mu war ñoo jëriñ war a jëriñ sax ki nga xam ne moo ñu fi tax a daje muy xale ndax du bis yu yomb comme ni ñu ko foogee di bisu foo du bisu caaxaan toujours dinaa koy wax dama ne nit ku génn àdduna sax moo waroon a am folklore bu fekkee folklore dagal na ndax foo moom dagalul ci dara caaxaan dagalul ci dara waaye bis yooyu sax moo gënoon a yell ci bis yi ndax bis yu mel ni bisu njàqare la ndax bu fekkee dégg nga li yàlla wax yaa ayyuhaa allaziina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduhaa an-naas wal hijaaratu alayhaa malaa'ikatun ghilaasun shidaadun laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun nee na yéen nit ñi dama bëgg ngeen bàyyi seen bopp xel waaye bàyyi leen waale xel seen i njaboot lu dul loolu kat ëllëg safara bi ngeen di dégg yéen si seen bopp yéenay nekk substance bi nga xam ne mooy tax muy tàkk yéenay xam safara te safara woowu képp koo xam ne da nga ko dégg rek ci sa kàddu jàpp ne am nga ci ay pexe pour ëllëg nga rëcc ci nee na xamoo li xew ndax alayhaa malaa'ikatun ghilaasun shidaadun laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun malaayika yi nga xam ne dafay asalaamaaleykum Cheikh ñu ngi lay nuyu Serigne Abdou kii doomu soxna Ndeye Socé la sa bàjjen Ndeye Socé mooy yaay muy doomam ñu bëgg Serigne Abdou ñu ngi lay nuyu ñu lay ziar ñu ngi nuyu Ousmane di nuyu Mamadou Bachir nii nante wu leen doomu Pape Souleymane Ndiaye la Pape Souleymane Ndiaye kon benn
di nuyu Alxaaji Kabbu di ziar ñi fi daje ñëpp di nuyu Malick di nuyu sunu yaay Ndeye Ñaan kàddu yi sëñ Abdou sant la rek ak ngërëm yàlla dafa dogal Alxaaji Pape Ñang papaam génn àdduna waaw di xarit ci ñun jàpp naa ne bu way juróom génn woon àdduna dina nekk fii toog papaam yi dëkk fii di gannaaw yemul foofu doon ànd ak Baye Ndiaga di jaar ba ca kaamil bu Baye Ndiaga mos a def ci yëpp ñoo ñaar ànd ñaan gi mu def këram ak léegi ma ko weer bi ma ñëwee nuyu ko Pape Ñang ne ko kii Talla Ndiaye la ko wala ñaar moom man nga koy présenté kii di sama doomu bopp di sama xarit bopp ñu ko présenté loolu dañuy jawal yàlla dogal mu génn àdduna lu ko yóbbul Seydina Issa kii ci Cambérène moom ba léegi ma baaw moom lañ doon coordonné bañ nañu pare nañ mu bëgg daw fekkee ci loolu en tout cas Malick ñi ngi koy ñaanal dafa am martaba boo xam ne sëriñ mënu ci yéegi nit ata yonent mënu ci yéegi nit moo ci yéegi boppam xool sa sëriñ mu gis la reetaan jox la ko taf la ci boppam sëriñ bi lu mu ko yéege taalibe bi ah taalibe bi rek moo ko mën a yéege boppam sa mbokk gis la ree kontaan nuyu la taf la ci boppam lu la sa mbokk bëgg ak lu muy yéene moom nga ko yéege parce que am maqaama yoo xam ne taxawaay rek moo koy may ki la war a gis xolam sedd mu gis la xolam sedd xelam dal yaakaaram delsi nit moo ci yéege boppam mais ñaan nga ko yóbbu ne kon yàlla nu yàlla dina may taxawaay moom nag borom taxawaay la bari na ci mbooloo yi ñuy dem di ko fa fekk mais doo ko fa fekk bu rus dem nga fa dem du ci waxam mais du ci jëfam fekkuma ko ci mbooloo moo xam ne nii bu ñuy tànn ni ko gën a yaru bu ñu ko jël bépp mbooloo bu ma dox ba fekk fa maa ngi su ma ñëwee pare na ca doon te fi mu ko teg dinañ ko dàq jàng dinañ ko ëpp ceeb ci yàlla du dañuy ab sëriñam déedéet da koo teg rek ci deret ci ne kii way juróom ak sama way jur ñoo bokk ndey ak bàyyi te moom a mag mu cëralee ñu loolu te bu nangu woon cër ba joxuñu koy bu yàq ci suñu diggante dara parce que li ñu bokk ak moom bokk nañ ko keneen te li muy defee kooku du defee noonu te suñu diggante ak kooka dara yàqu ci kon ci mbaax la ko defee yal na yàlla gën a guddal fanam ah nit mooy wéti boppam ma daw fekkee ci mbir maa ngi jégalu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Talla vraiment lii rek war naa wax lii rek lañ ci jubluwoon parce que li ñu bëgg a wax ci Malick yëpp am na ñu ko gën a mën a wax ku mel ni Seydina Ousmane nii xam nga ni mos am na ci kat parce que war naa wax ci rakam war naa wax ci waajuram waaye war naa wax famille kon moom it dama yaakaar ne dañ koy jox kàddu mu gàttal kon defe naa dañuy bàyyi rek parce que vraiment li Talla wax rafet na ci man rafet boo xam ne bu ma cee tegee ci dara sax ñu ngi ciy yàq dañuy jox rek Chérif su ma defee mu sànni ci ak ay kàddu keneen ku ci am kàddu rek boo ko laajee incha allah mbooloo mi asalaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan ci màggu yàlla ak baaxu rasulilah ku toog ci jotaay bii loo bëgg yaa ko xam yàlla la yàlla yàlla jéggal wér moo gën a jafe yàlla na ko yàlla may na sawar bu baax a baax yàlla bàyyi gi suñuy mag
def jàmm ci àdduna def jàmm ci réew mi def jàmm suñu réew wax dëgg yàlla lii ku mu doyul dara dootu la doy Abdoul Aziz mu def sànq waaw ku jóge ci daara ji rek yaa ko mën ku la sut rek moo ko mën ku baax xam li mu war a def rek moo ko mën te it maa ngi koy gis keroog ci sama jàngi papa yi keroog naa ko bëgg gis ma gis ko sa papa sama bopp yàlla rek jarul sax di wax ku defar sa xol rek di nga xam ci yoon bi jarul sëccu jarul alxuraan ci biir jarul kurus jarul parce que léeg-léeg imam na ci jàkk ci àjjuma waaraate teg ñu ci yàlla ñu génn gars yi sax te daal kon waaraate jërëjëf sax dégg naa dégg la am solo mooy duggante gi suñu ko defee rek jafe-jafe doon te wax dëgg yàlla damay dégg léeg-léeg gars yi di sonn ci mbir te mbir ya ñuy sonne jarul jullit du ñaanal keek du ñaanal keek amul solo nanu def dialogue interreligieux te nga xëy na mu bàyyi xeer yi sànni man day fàttaliku ma fan laa gàmmoo yoo fàttaliku ci wàllu rek Malick xam ne sama gars yi xam ne fàttaliku ma ba ma xamee ba tey parce que ay sëñ Abdou Aziz ak Amini yàlla yàlla yokk leeral c'était le gardien du temple moo daan carte tarixa te daal petit tarixa bi di jaar ci moom pour le jaar xam-xam ak baaxaay bi ak dal bi ak ouverture bi ak ouverture d'esprit bi mu yoroon ba tax na la mu téyewoon ba tey du yàq gars yi nag suñu demee ba 2023 naan jàmm nga fa arab ñoom ñoo arab ñoom te bu ma ko ci alxuraan dama xam ni tàmm leen bàyyi ba 2023 nga ne ci wàllu bi ñax yi naan jàmm nga fa arab te ñu am yu bëree yu nu war a wax war ka xaraamal nit ci dugg ñu teg ci seen bët di ko xool xam ni lii mi ngi yàq réew mi dañu wax ci loolu moo gën ay jàmm nga fa soo ko tegee ci mag ñi fi wàcc xoolal ku mel ni Cheikhul Khadim Malick Cheikhul Khadim avant muy dem ci nattu bi suul na fukki doom ak juróom joxul mbàkk mu sëlmal géewe yeneen bi feeñu woon ne jugal nga dem waxtu wi jot mu nekk liggéey bi ñeenti téeméeri natt la te bi ci gën a yomb boo nee yàlla effacé si tur Cheikhul Khadim jóg ñaari mag di laali der bi mu doon jullee mu leen bàyyi leen sama der dinaa ko laal fu ngeen dul fekk Cheikhul Khadim fi jóg fa dem Mbacke Bari mu nekk demee Mbacke Bari Cheikh Abdou Aziz mu jël lettre ba jox ko maam Thior ne nga joxal ma ko Abiru Ndaw ba mu ko nga joxee mu retourné dem songi jéewal yaasi mi ne laa indi jéewal Iblis a is na day too bi yaaw Cheikhul Khadim jóge fa dem Kopp dem Louga dem Ndar ñu àgg le 5 wala 18 kenn xamul fu mu ne Cheikh Fall mooy yóbbu xam ne Cheikhul Khadim la xam nga loo bëgg a wax lépp benn la ko yàlla defaloon fay na ko ku ñëw màggal gi barke démb ba nga xamante ni moom dëgg yàlla aywa am benn sobrelu bu weex gaz waaw da ngay baal ku ñëw màggal gi barke démb ba nga xam ni kii yàlla fay na ko victoire jullit ñi la dañu ko savouré xam ne ku ma suivre ci màggalu Touba suivre ma ca safar gi ci biir safar gi maanaam defe naa fa laa jëkk defa burda bu loolu dalee seen biir safar lu ñu jëkk defa burda balaa ubbee sama burda kon diine ji benn mais barke démb rek foo toll yaa ngi dégg Mawlaay loo ci mën loo ci mën boo jeexalee téere yi te nangoo dogal yàlla yi dañu sonal sa bopp guux essence bëgg hôpital bu tàkkee yow lay jëkk rek guux essence bëgg hôpital pour bayal nit ñi mais yaa ngi jëkk dee yàlla la mu waxoon du ndey Abdoul Aziz dafa ne woon man fa'aalun limaa yuriid lu ma neex laay def kenn du ma tax mais yàlla moo dogal Seydil Hadji Malick man nga jàng xilaasa bi fii ba l'an 2065 doo ko jeex dama daan dégg sama papa naan maa bokkal xilaas ba rek sëñ Mansour da nga daan doon seen jamono te sama papa Malick daa daan dégg mu naan
بنو سليم إذا ما فاخروا نسبا تفاخروا برسول الله الكعب أما سمان وفات تبكي ساعة من وخاتم وأما سروان زول كامل سبب رسول الله يقول الله ندير بيه وبركتين والكف ما ترفع والكف ما ترفع كن سم ولا ذكر ما خادما من خيب ولم يسمع عالما والكف ما ترفع كن سم ما خادما بالعين من خيب ولم nga baal ma def foo fëgg ci xalaat boobu defe naa samay sëfër sax kay kon sën wala zakka maa xaadi man xaala maa xaadi man xaala macha allah sama sëriñ jàngalaat sama sëriñ firi bi xam nga lu ma jaaxal sëriñ bi xam nga lu ma jaaxal min baadi ma asqalat waaw lu xaalu loo li ma jaaxal li doon wax ak li doon wax ak soxna si ba mam moom la digg leen digg googu ba jaaxal na parce que soxna si dañu wër mag liy wax ak moom xamul lan la te gisulee mais Maodo mi dégg wax ji la Maodo mi dégg xeer yeeg garab yeeg naakaan doxal ndànk xeeru xam xulaay moo ne sa biir defal ndànk mu ne ko maa ngi lay waxal bis boo imbee ni nga ko tuddee ma baadi ma waaw lan moo déglu Seydi Hadji Malick wax ci lu ko déggal la ma jaaxal bi yonent bi di départ wa kaana bad'an ala xubbil xalaay Maodo lu mu doon def foofu wa kaana bad'an ala xubbil bilaa amali wa kaana bad'an ala إلى أرجاء الغالي
li ma jaaxal borom xam-xam ak ku yàlla may bokkul sëriñ jeexal téere yi ak ku yàlla may bokkul olof nee na suukar bu ñëwee ci Alaaji Abdul Aziz di nga maa ngi sangu ci géej bu dellu siwaatee ci Alaaji Abdu yëgul woon ci géej xaw ma dégg na li may wax xaw ma tegu ci def waaye li wóor lii am Sénégal ndoom fen parce que Seydina Limaamu boo yeewoon naara màkkee li maam moo de bind mënuñu ci daal waa ji nee na Sénégal ñoo gën a yées ci jaamu yàlla loolu wax ku tudd Alpha Ba boo bon moom xaw ma lan sax la waa jooju Amady Sall ñoo bon parce que maam Maodo bi Rasulullah nekkee ci xaaru Xiraa daan naa dégg sama baay naan Maodo ne ca suuf wa kaana bat'an ala xubbil xalaa'iq dégg ilaa an jaa fil xaari ruwul qudsi lam yëlem wa xëttuhu lil buluuhi jawdi xaayilatan fa xaaladahu maa zaaka min nuzumi wa aaba murtaidan mimmaa yaraa fati'an fa xaa'ilan zammiluni tarfa'u al-umama xadiijatu sakkanat bil qalbi xaa'ilatan lam yuxzika Allaahu fi daarayni laa tak waaye lu xew jaar li war xa te tax kii maa rawaahu la wa xaala naa Muusa saaka fabtadi bi waaye kii du borom kon maa ngi yewale fii sama kàddu laalo ko sama maam laalo ko sama maam nga ko Jinoni bailai, ami bai atulai chau, samselo, zulai, ya mujame. Ami bai atulai chau, samselo, ya mujame. Jinoni bailai. Ami bai Abdullahi di maa ngi koy wax xale yi ma nekkal ba ne Serigne Ablaye Thiaw amul moom li tax ma wax que dama dugg ci xabru bi yam ci xabru Cheikh Ahmed Tidiane fi mu tudde woon Cheikh bi muy nelaw am na 64 man mag na 14 ñu jël Cheikh Ahmed Tidiane maa ngi xam
Jangan Mansour ñooy ànd Ibou Sakho ci ñooy ànd samay rakkal Cheikh Mbacke suñu mag la suñu Modou Moussa bal xaw mi moo ko magoon tabaski la mel diine ji loolu rek ndax bàyyi naa ne ngeen ñu ngeen tere ne leen laay moom sama maam day bañ ku naan tëgg géwël amul ci kër gi ku la neex ngay takk soo demee Amérique di may waaj àndal gaa yi maa ngi waaj ak ñoom maçon waaj ñu ngi waaj soo yàlla di waaj dem ñu yeesal xadara ba foofu jóge si laaj maa di beneen foofu ak kan maa bu njëkk pour que yàlla dogal na maa si nga xam ne si nga xam ne donc maa nekk ca pour que ndeysaan tëj ba gàmm gi ñëw ci laa demee Chicago ak seen Chicago waaye man daal bëgg na sunu papa ju baax ji maa ngi koy wax sa waay léegi ma ne ko gënu leen liggéey ci góor gi fi mu nekk nii waaw nit ko nga xamante ne boobu gis leen ko bëgg te yàlla tax parce que loolu alxuraan jële ci moom kon man Abdoulaye bëgg na Malick nag balaa maa wax ci loolu bàjjen day jaay man maa taxoon Serigne Ousseynou tagal ko kër gële tabaski ji ma jëkki jënd ci àddina bàjjen day jaay ma ko billahi wallahi tabaski bi mu jëkk am daal sama bàjjen day jaay moo jël 400 000 boo ma ko def ci droit ma nekk ci dëkk maa ngi nekk xale bu ndaw jóge ma ñëw mu jox ma kon yéen ma xam li mu seqoon ak sama papa Farba da nga may ñëw muy sëriñ bi yéen a wax nit ñi dégg bu dee yaa ko jiite Farba kay toog fii wala gis nañu la Abdoulaye voilà bu baax a baax Farba yàlla xam ne du gis ni may dégagé nango muñal sëriñam barke mooy juróom sama yaasin nango muñal yow jëkkëram barke nango muñal barke mooy juróom Thank you.
yàlla yàlla dolli xéewal yi yàlla yàlla nangu ñaan yëpp aha Malick de defe naa moom sama gars yi wayu aadina bi yëpp ñoom fental nañ ko soxna si lépp lañ ko fental Malick bañ nekk suuratu Yaasin rek lay jàng kër gi bu ñu naan ndax mën nga Yaasin nga Malick benn naay lii lépp teraanga la ñu mbégte maa ngi lay seedeel ni samay xarit Malick rek moo am sama chauffeur bi day ñëw kër gi ni ma ñaar ba kër gi ba ni ma ñaari kilo brat laa bëgg ma changé togg bi jox ko gardien yi toggal billahi wallahi sama néegu biir fa la ñuy toog ndax moom rek laay oo suba gi foo ne ba nga ñëwal mu ñëw ma tëj kër gi ñu toog ci saal bi tëj téere yi jàng sori na ci man jot amul waaye Malick am naa jot li bay xëy ambassade damaa naan yàlla naa télé pare ci fa may liggéey daw ñoo fekke ni ñoo fekkee tuddewu mais maa ngi lay seedal yow mii suñu kilifa ak suñu frère bu baax bi Ousmane Malick Sow xaar te ni ma ko bëggee loolu laa bëggee bu góor bi sama tool sax su ma wetee mango sama doom jële Ousmane saa yi ma wetee mango dama gën a am waa paaru Ousmane nga yóbbul ko te dëkk mango rek la bëgg woon saa yi ma wetee sama tool Malick laay oo ni ka am gannaaw ma jaay Malick sori na ci maa ngi koy ñaanal bu baax a baax wallahi xaw ma ko wax sànq taalaa ko wax dëgg incha allahu rabbi ca kaw rek la ca kaw nga jëm di nga fi yàgg di nga wér te lii ñëw li ñëw xam nga Malick micro bi dafa des fois man damay am problème daal des fois jàngkat yeeg firikat yi seen benn moromu firikat day ñëw seen wala benn moromu jàng si leen ñu mer may laajte lu xew lan la. wala laay ma daal. lan la gars yi dañu problème da ngay tagg yonent bi di mer bàyyi tagg di jàng alxuraan di mer bàyyi tagg dañuy gis firikat yi ñëw ñu fas seen kaw man ak Malick dafa am tànn bu ñu ànd di fa dugg gaa yaa ngi wax naa ne ñaar ñi bu ñu ko wax de ma leen di bëri comme que man Bangala monsieur Baye Fall di kuule fële nga soog nga si Baye Fall dugg yi tax dama yàq ma génn dem kon gis nga Malick ni mu mel fa tabaarakallah ah gannaaw waajur yi maa ngi koy ñaanal bu baax te incha allah moom ñun ñett ñi dafa def soo gisee ni ñuy tooyee na sax nga xam ne mii rek yàlla yàlla fay leen suñu soxla ñu koy ñaanal di ko ndokkee bu baax keroog bi ñuy waaj yëpp dara ubbi ko téléphone bi sama ndokkale téléphone bi rek maa ñu ngi koy jënd bëgg dem Tivaouane may dem Tivaouane muy dem ñu nekk ci wax
man ñeewantal la tey bëri bi daa tey bépp la te yàqal ci woon naa leen ci bool maa ngi saa yu génnee sama kër yi si daal di sow ñëpp ku bëgg ndax yaram ak dam ak jiwam barkeb Seydina Limaamu li ngay séntu ci lu baax day ñëw incha allah day ñëw bu soobee yàlla bu ragal dara sa maam am na lu mu def ci géej gi tamit li doon xale xam nañ parce que nag xaritu góor bi laa woon am na loolu xam du dara rek barke la rek man boobu laay tudd ñaanal yàlla dugal sa yàlla sàmm mu doon maa ngi fële collègue bi maa ngi fële collègue bi dina soppi dina bëgg may jéggalu ci waxtu bëri ku fi toog yàlla jéggal la te ñëpp joxante loxo ngir yàlla li rabbi laay taala sama yaay baax ngay ziar bu baax a baax waaw kon ñu vraiment delloo ay kàddu cant ak ngërëm ci sunu sang bi nga xam ne kàddu yi ñu yëkkati ñëpp dégg nañ ñu may ñu rek dégloo tuuti ñu may ñu dégloo bu baax ndax bis yu mel nii ñu ko waxee sànq rek daf di bis yu sacré bis yoo xam ne liñ fiy waxante war naa mën a dem ba jariñ ki ñu fi tax ndax Chérif Ibou Thiaw laay dafa wax ju am solo seedeel ko Seydi Hadji Malick nii nga xam ne boo gisee ma insisté pour sunu rakk Cheikh Talla wax dafa am loo xam ne moom moo gën a porté ci man ci wax ko ci biir ndax moom ñoo jamono bi ñoo daje ci barab kon lu ma ko xam-xam rek moom moo ma ko jàpp waaye Chérif ñu ngi lay ñaanal gudd fan di la ñaanal wér xam nga dañuy wax suñu maam Ibrahima wa wasaa bihaa Ibrahima banii wa Yaquub inna Allaaha stafaa lakumu diin wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun in kuntum shuhadaa iz hadara Yaquuba al-mawtu iz qaala libaniihi xam nga wóllëre dara gënu ko ci àdduna maam yi bu ñu fi bàyyee tey bu ñu jëf ju mel nii ngay def mooy téye li fi maam yi bawoon parce que tey jotaay bii mënoon nga ko xeeb ne jotaay bii de surtout Seydina Limaamu laa ki koy organiser xale la su ma jaral def la naa seet ci may ànd ak kenn ñu defal am na bi wala neexoon Seydina Limaamu li mu def bëri na li mu wax bëri na booy waxtaan ca loolu rek nga yëg mais ñu ngi lay dégg ci sëñ Babacar Sy ñu ngi lay dégg ci Seydi Hadji Malick ñu ngi lay dégg ci Cheikh Ahmad Bamba ñu ngi lay dégg ci mbooleem kilifa diine yi référence boobu nga jëlee ci sa wàjjur wa Baye Ablaye Thiaw maam ci saa Seydina Limaamu boo ko taxawalul rek doxaloo ko rek waru la te loolu ngay doxal kon ñu ngi lay sant bu baax ci woyate ñu ngi lay sant bu baax ci disponibilité bi ñu ngi lay sant ci yaatal gi ci tuux yi ci diine ji parce que dama ne bëri na lu tëkk kilifa yi ñu di leen ko sant naan wax leen réew mi ne jubbantiku na réew mi def nii duñ ko mën parce que dafay am luy jiitu wax te mooy waaye foog yow nga nekk benn rassembleur foog nga yemale foog nga nekk ci yoon ëllëgee bu dara amee soo ko mën mais boo nekkul ci yoon kay doo ko mën parce que boo waxee kontaan na sax kon yow ci loolu nga nekk laay yal na yàlla guddal fan bi yal na yàlla jëfal yal na yàlla sàmm yal na yàlla suturaal la ba li nga bëgg ci taw bi bëgg ko ci tarixa yi yal na yàlla yombalal ci barkeem kontaan nañu ci turu Seydina Ousmane ci turu suñu baay Samba ci turu suñu tànne ñaan ak Alaaji Maalik bi xew de ñu ngi lay sant ba ñu lay gërëm
di la ñaanal yàlla di wax ne yàlla yàlla wane na wax ni yeneen i yoon yeneen i yoon waaw dama bëggoon jox waaye Oustaz Mayacine mu wax ci turu daayira yëpp ndax mate na ko fédération bi yëpp duñu tudd benn turu daayira ndax moom mate na ko te wax dëgg yàlla sunu kilifa la waaye dañuy jox Farba ndax dafa am kilifa boo xamante ni dafa Serigne Habib bu Serigne Abdou Aziz Al Amin dafa yónnee soxnaam waaye dafa am ay cant yu muy jàllale dañ koy jox Farba mu jàllale ko bu ñu jox pare ñu jox Mayacine yaakaar naa ni loolu ñoo ngi ñaan rek ñu may nu tuuti déglu mu yeggale. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi ziar ñëpp ñu Abdou Aziz Ndiaye ñu ngi lay ziar baax Alxaaji Ousseynou Laay Matar ñu lay ziar kontaan nañ ci yow yàlla yàlla barkeel loolu si trop baax barkeel xam-xam ne kontaan nañ trop man dafa am kàddu yoo xam ni daa jiboon fii nga xam ni sunu xarit sunu soppe sunu kilifa Alxaaji Habib DG muy kilifa wax dëgg yàlla mooy DG Karas impôt et domaine Alxaaji Habib Bey muy ku baax di ñu teral guddi di ñu teral bëccëg di yëkkati alalam di ñu jox kon kay bu soxnaam teewee fii doon koy wax mu yónnee woon ay kàddu nag si Oustaz Malick Habib nee na kontaan na trop wax dëgg yàlla bëggoon na teew fii wante liggéeyam moo ko mayewul wante bu soxnaam si soxna sukkay ne mu baax mi teewee rek wax dëgg yàlla teew nañ teew ñoom ñëpp teew nañ ndax gàmmu gi nii gàmmu Tiwaawan chaque année ren daf ñu woo téléphone ni Oustaz Malick kañ ngeen di dem Tiwaawan ñu ni ko bis sàngam wante day ñun am nañu oto ndax Alxaaji Badu mii moo ñuy yóbbu chaque année ci otoom wante ren waaw moom mii sëñ Habib yëkkati oto bu bees tàq ni Oustaz Malick utal safoor mu woo ma yaay mi ak Babacar jox ñu oto bu bees tàq defal ñu ci essence bu doy waaw boole ñoo ngi dem ci waawan jour gàmmu ñu ñëw di noppalu foofu mu tëj matériel yëpp ñu ne fi ngeen doon def ñu dañuy gàmmu bërëb sànga mu ni kenn demul fii ngeen di gàmmu mu ni Mbaye Diagne kaar waaw Mbaye Diagne dafa bëgg dafa xaalis bëri li nga gàmmu yi la waroon fay yëpp xaalis waa ngi téye mu njege daay tëdd jox ko bu jox ko néeg bu am climat yëpp ñoom Babacar ñëpp kenn génnul mu ni teral di teral ba suñu animateur bi maawoon ndeysaan dafa xawaawal kon yàlla gënu ci turam ñu ngi koy ñaanal bu baax sëñ Habib Malick sëñ Habib moo jot loolu kàddu yooyu wax na lu ëpp loolu nee na kontaan na trop di la ñaanal yàlla bàyyi la sa soxna yàlla bàyyi la sa doom ji yàlla barkeel ko def ko mag mu am ñoom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna su koy na muy neex moo teew mooy soxnaam su baax si muy wëlu yu keroog rek maa ngi am ci gàmmam surtout Serigne Yunus Aydara la wante ku baax la ku bëgg ñuy tagg Yonent bi Alaaji Ousseynou kii ku bëgg ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay teral nga rus kon yal na yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko arka ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna su koy jërëjëf sëñ Habib jërëjëf yal na yàlla barkeel jërëjëf kon ñu jox nag Oustaz Mayacine mi nga xam ne moo fi teewal waa daayira yëpp waaw kon di nuyu tamit Alxaaji Moustapha Sam ñu koy ziar baax suñu frère. asalaamaaleykum wa rahmatulah. kilifa yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. xam naa kon ñun wax ni ñun kilifa coordination bi yàlla def na si Moustapha Sam bi mooy kilifa gi. comme li ñuy wax rek ci turam la ñuy wax xam naa bu noppee li ci war a
defar mu defar di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bi ak weer bi wa amun summa shahrun summa yawmun hatta fihi uda faxamtum furud yàlla defit gan gi tombe ci ñett yooyu yëpp yaakaar na wala ñeent bis bi mu gane àdduna muy bisu gàmm sëriñ bi wax na ko man xaqa caatun yow ma saajooru fa jattuhu say batal mahmoud si yàlla dogal tey jii suba la bis bi di dellu si mu jëlaat weer wi ci weeru gàmm kon xam na ni li ngeen di wax naan bébé du tudd liir leer la tudd waaye kii day am nañ yaakaar ci ni leer dëgg la tudd ndax weeru gàmm gi ak bisu gàmm gi sang yu sell yu tedd yi daje bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ah gàmm nag moom yàllaa ko njëkk a layal kon toog ba léegi nga di ko kii ba kullal naqus alayka min anbaa'i rusli maa nusabbitu bihi fu'aadak yàllaa ko njëkk a wax ni ko yonent bi sallallahu toogal ma gàmm la yow wa jaa'at fiihaa haqqun wa maw'izatan wa zikraa lil mu'miniin kon yàlla moo def zikra moo ko njëkk a def gàmm mooy zikra waaw zikra yàlla ni toogal yonent bi sallallahu toogal ma waxal la yonent yàlla jiitu woon nu ñu meloon ak nan lañ amoon yow nag duma la waxal li ma lay wax sa bopp ñii ñëw ñoo koy wax parce que yow ñi la passé laa la waxaloon kon yow ñii ñëw ñoo lay wax yàlla dogal nag gàmmu bi ko yàlla waxee si gagement li ñu ko jàngale bi yonent bi juddoo ñëpp a gàmmu ñëpp a gàmmu doj yee kaaba gi sax dafa sujjóot keroog loolu ka kaaba di salaasata ayyaamin wala bi kon lépp a gàmmu bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane am lu ne nag day am ku ko génnee feeñal ko yàlla la yàlla wërsëgalal Seydil Hadji Malick mu génnee ko waaye yàlla ba muy may sëñ Malick Ndiaye bi ba mu koy may Yaasin ca alamul arwaax la ko may woon ca alamul arwaax la yàlla tuddoon ni ku maa ngi maye soxna Yaasin ku bëgg ndax yàlla ba mu daji bindee ruux yëpp alamul arwaax jëmm yi ñoo magante bàyyi waaye ruux yi ñoo maase dafa dajal ruux yëpp dem leen ci benn xur fab ruux yu jigéen ñi dugal leen ci benn xur fab ruux yu góor yi teg leen ci benn montagne ruux bu jigéen bu mu yëkkati ni ku bëgg kii kenn ku wax ni bëgg naa ko danga ko takk bu ñaar waxandoo kenn ki dana ko takk wàcc ko wala mu dee keneen ki takk waaye bi mu jotee la ko yàlla soog a génnee kon lu ne am na ku ko yàlla jagleel nga génnee ko gàmmu Madinatul Munawwara daaw jéeg gàmmu na tey commencé dama koy wax ci gàmmu gi benn xale ñëw déy ma ni ma suñu imaam téeréer yi daf ni dañuy gàmmu ñu rek nee na dañuy julli jumaa ba pare rek imaam bi jóg jaxawaat ci minbar bi ne dañuy gàmmu rek incha allah kon gàmmu di ko def fii mu toll bu amul woon waroon nañ ko créer parce que tey jii amul kenn koo xam muy sa doom muy sa soxna muy sa xarit muy sa sëriñ ba bisu anniversaire ñëw te soyez waxoo ko soyez sa anniversaire dana la mel comme nag ñëpp lañ koy defal léegi kon bu amul woon ni léegi war nañoo créer ki gën ñun ñëpp ñu def yëpp nga xam ni Ahmed Tawfik daf ni wali dalu daawal kaa inaatu diyaam nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo ci la ñu judd ki nu baaxee loolu nag bu ñuy feete suñu anniversaire doom suñu kenn ñemewul sa jabar amul kenn fii ku toog fii ku xamul sa anniversaire du jabar bu ne moom mën nga koo bañ a xam mais sa anniversaire du jabar moom kenn ñemewu ko surtout góor benn jabar waaw kenn ñemewul sa jabar bisu anniversaire ñëw te joxoo ko ni ko jëndal ginaar ñu ci nangam
yow kay ku góor gi man sama waa kër dañ naan papa sa kañ anniversaire kañ la sa anniversaire man leen seen bu yaay laa xam man boobu sama bopp kon sëñ bi kontaan na ci teewaay bi yow laay maxtaar dañu wax ni genn golol gudd na waaye loolu ci laa borom yëpp Malick bi dafa am solo ci coordination bi waaye mu amit ab daayira fii ci Cambérène moom ak Farou bi ak mooy ak sëñ Cheikh mi ak Sina Omar mi moom nag léeg-léeg day bañ di way moom mii day bañ suñu biir léeg-léeg moom kenn dàq koo way sëriñ bi léeg-léeg moom mii day ñëw guddee ñëw ndax moo yor waxtaanu yàlla def na ni moom moo ñu dëggal waaye bu ñëwee danaan ñu sëriñ Augustin ni moo ma ci li ngay def ci ñoom ak di leen ko terale kuy teral nga leen waaye tariixa tijaan yëpp nga teral ndax di nga sëñ sa baay bu ko neexoon tudde Cheikh Ahmed Tidiane te du ko teel doon xalifa maam ne maam su ko neexoon tudde sëñ Mansour bu ko neexoon tudde sëñ Dame te du ko teeloon xalifa baamam waaye nag lii ngeen doon ku ne la nga doon ngay wax da am benn sama benn xarit dafa naan wax maa yebal ab jaayal la naan ma moom day moom xam naa ne seen yi day moom bàyyi laay man li ma moo ci gën a nekk naan ndax Ndakaaru moom moo ci gën a féex moo ci gën a féex muy boole waaye tabaarakalla ku ne woote na waaye moom day ku ko nangul wuyul nga ko ku ko nangul wuyul nga comme ne aju boo daa yàllaay ku nangu wuy ji nga ku nanguwul wuy ji nga Ndakaaru fi mu toll ku fi amul kër ñee nga ku fi am kër ku fi amul kër danga gën sa ku fi am kër loolu cëram la ak barkeem ngeen yaatal xajal ñëpp baxat teewaay bi rafet na loolu kontaan nañu ndax nag sûrement Sénégal ak tabax da naa lool yaa ngi wax benn wax boo xam ne da nga koy répété wax bi léegi dem na ko ne wax ba ba sa wëy juróom waxoon ca Tiwaawan ne ndax laay doona Tijaan am na laay Fatiha Tijaan am na Fatiha wax ko ba beeg te bis ba maam Abdou ku mu waxee ni Alaaji Abdou Cheikh Abdoulaye Thiaw di lii mu ci wax dëgg mooy dëgg wax boobu nga di ko nettali wax boobu fi mu toll nii amul bu déglu daanaka yaakaar te loolu rek moom moo tax am moom dama gis dund muy rafet lool ngeen nga teral ñi jàpp leen ne sa bopp te ñuy sa njaboot sa rek dañ ne sama Abdou am da baax na saa lool aw askan ku te teral kenn teral nga ñëpp kon teral gi nga teral Malick bi teral nga ko Jolof teral nga ko xam-xam teral nga ko ñëpp ñii di nga xam ne ni ay mag daaxoon leen di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom lu leen waaye defal defaloo ko Yonent bi ko defal parce que am na koo xam ne kii tagg Abdou rek lay may am na koo xam ne ni kii tagg Njaajaan Njaay rek lay may ku ne ak kala yëngal lu yëngu lépp yëngal ko doy tout effectivement nga day fay kon sëñ Abdou Aziz ñoo ñu bëgg di kontaan di leen waxal ni Malick ñi ñooy ànd waaye li sëñ Talla ñuy wax ci moom yàlla def na moo nekk ci moom suñu première coordination góor gi moo ko jàng Baye Ablaye Ndaye Dieng Ndaye Ndiaga ko jàng ba ca topp moom Talla Ndiaye mii moo ko jàng boobu ba léegi ñu ànd bi rafet mais bi Malick ñëwee nag ci coordination bi moom daf leen a rob bu Ibrahima Ndiaye toogoon fii danaa ko ba mu ñëwee moom ñoom ñëpp ñuy soose ni Ibrahima Ndiaye ñoom ñëpp bi Malick ñëwee daf leen a rob mais li muy xam-xam bi ak taxawaay bi yëpp yar bi moo ko wax ne yar lool ndax man dama ëppal bari wax naqari der am jukko te ñoom ñii dañ maa jël dañ maa canaliser kii fi mu toll ne daanaka bu nekkee ci mbooloo moo may corsé ndax sama doyadi ak sama naqari der waaye ñoom ñii dañuy ay rakk yu baax yu rafet jukko yu mën ànd ak ñëpp kon sëñ Moustapha ah li ci dem ak li ci yéen yow yaay kilifa coordination bi moom mi moo sos coordination bi ñu bëri ñëw nañ fekk ko fi ñu bëri dem nañ ba ko fi yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam sëñ bi ñoo ngi leen di leen jaar ngeen baa ñàkk asalaamaaleykum wa rahmatulah. ah sëriñ bi di ngeen mu baal ndax tamit kilifa lii leen koy doye sa njaboot am bis ngeen toog sagal ko di leen seedeel ni gis nga kilifa li ci ëpp solo ci kilifa mooy kilifa bu xàmmee tax ba sa njaboot miin la tëddu la yem
sëriñ bi loolu leen sekk ak moom daa nekk suñu kilifa ba pare di toog bu yàggul dara laa fa ñëw man ak papara mu orienté ma ci dafa am kashfu yëgu ko sax ndax man keroog maa ngi werante kii ci cadre Sonko ak Macky Sall mu ne ko Sonko li ñu koy teg dafa métti waaye ma ñëw toog sëriñ bi orienté ma ci baatin te loolu leen doon débat ñu ñëw moom mu changé débat bi dugg foofu wallahi azim orienté ma ba ma dellu si waat man ñu duggaat ci sama moto maag papara ñu dem ma ne ko sëriñ bi mbaa xam ngeen dafa am question ndax gis ngeen li ñu doon waxtaan te kenn waxu ko mu ñëw orienté ma delloo si waat ma ba ma dellu si ma ne ko lii la ñuy doyee kilifa te waxuñu ko lenn wallahi azim mu delloo si mu nekk koo xamante ni moom dañuy sagal tax na ay njabootam miin ko waaye yabuñu ko kon tey boo fi toogee ba ñaanalal ñun suñu nit ñii dinañ la sant gërëm la ndax ñun dañ lay tiitaroo di la safoo loolu la yàlla dogal bi ci des mooy ay nijaayu Yaasin ñoo ngi nii toog nee na ñëpp danoo liggéey Alxaaji Malick yaay booy waaw danoo bëgg jox Tafa ndax Ndey Njaay sunu mag moo ngi nële yaay booy Malick nee na nga ñoo jege si Ousmane dama ko dee léegi ne ko après nga wax ci turu famille bi mu ne ma Abdou Aziz mooy sunu kilifa bu waxee rek pare nañ ci te loolu moo fi am kon nag ñun dama koy faral di wax waaye sëriñ bi dinaa la seedeel ci lu taala wax ci yar ndax ay nit bu ñuy ànd ndax Malick man la tuddee taawam Ousmane a ngi nii magam la ñëpp xam ne ni Malick mel ci Baye Samba mu am taaw ne tuf Mbaye Ndiaye dina jaaxal ñu bari waaye ay nit bu ñuy ànd bis yi bisu cant la Malick day sol dara tàngaay bi waxtaan 2 heures ba 5 heures du matin Farba di yuux bu nu paree du nu xam enveloppe bi ñuy jox lan moo ci nekk am Mbaye Ndiaye kon confiance boobu ak doylu boobu ak modeste boobu bu ko nit amee ba dëgg yàlla bu bis bi dellu see war na ko mën a cant gis na xaalis ak jigéen dafa doy waar lu yàq ci àdduna ñaar yooyu ko yàq Omar ne am na lu ëpp loolu am na lu ëpp enveloppe ndax mbay li may wax gars yi toujours bari kenn mënu fi yor nit weer ku dul yàlla mu sabal koo ñaanaat ko bu ñettee léegi mu commencé la damote mbaa mu jéppee la moom la Cheikh Xaaj Mouhamadou Mansour wax Seydina Mouhamad ne ko ni nga mel kenn melu ko parce que yow ku la ñaan léegi-léegi nga may ba léegi-léegi mu tooñ la nga baal ko mu wëlbatiku ci tooñ gi la tooñ ñaan la nga may mais am na lu ëpp loolu may mooy yan Malick dim te lañ la fekk ma Farba ni dëkkulu bi léegi lay tooñ ci sensation bi muy wax ne Ndakaaru si limaamoon ni ko aaye daal waxe seen bu nag téeral ndax fii daal loolu la def waaye ñun ñi ñëpp dëkkuñu Dakar mais bi ñu ñëwee toujours ma wax ko bu ma xamee Mbaye Diagne ak Malick Farba mii la kon ñun dañ leen a fekk génne am muy li ñuy tudde ami d'enfance loolu la Malick jëfandikoo ne tuf ñu Moussa Ba nga xool toog ñëpp yaakaar ne xëy na dina ne Baye Samba jekk na de dina ne Ousmane Ndiaye magam jekk na waaye mu ne Mbaye Diagne yàlla ne man maa participé woon bi ngeen fasante wëllëre moom la Seydina Abdoul Aziz mi fi léegi bis bu ma jàppanteeg Farba rek yàlla nee na moytu leen yaag Farba Omar ñu ne lu tax mu ne tax bu ngeen jàppantee ma teg sama loxo dina la diine yu bàyyi woon naka dina maa yu bàyyi noonu la yadullahi fawqa aydihim foofu la Malick teg di mu ne tuf ne Mbaye Diagne kon yàqul li mu def xëy na da nga baax ne Malick enveloppe loolu moom ñun ñëpp xam na Malick loolu ko sarax mu teg moom ñun ñëpp xam na loolu waaye loolu dafa tuuti terre à terre li ko ëpp doole mooy li ngeen seq démb ba ñun ñu mën a ñëw bokk ci ànd boobu lépp di rafet ba mu yaatu tey kon Malick ne enveloppe bi nga wax am na solo de xaalis ak jigéen moom la tijjee moom Mbaye ak mën a yàq diggante sëñ bu sëy
bu la Malick wóoloo ci alal jur na jox ne Malick bàyyi na la xel wóolu na la waaye mooy sàmm na àndu démb ba tabarakallah kon Chérif Ousseynou loolu mooy li Mbaye bëggoon a wax am na loo xam ne des koy waxal nit waaye li ci xolam leer na ma ne mbir koy ndax léegi nag ñu waxtaan nag nit ñi ñëpp kenn ku ci nekk da leen ngay wéetal sa morom waxtaan ci sa morom waaye dama ko koy tooñee léeg-léeg mënatoo fay Malick léegi bi ma yëgal ne maam ko jëm moom la tuddee doom ja Tiwaawan ma ne ko kon de mënatu la fay jooñal ndax ki la tuddee doom mën a kooka sa tur dootul fay waaw tabarakallah bëggatu ko la fàtte kon Mbaye loolu Malick def lu rafet la waaye moom la ñu sekk ñun ñëpp ñu ngi seedeel Moustapha sunu mag ji sama Yacine ñu ngi leen di seedeel ne Moustapha yàlla boole gi mun a boole ñun ñu ngi ñaan yàlla ngeen ñaanal bu ci cat dugg wax naa ko Farba mi bu yàgg gis nga bu la yàlla booleeg nit rek cat taxawul moo tax léeg-léeg ngay gis nit di ànd ak nit ba yàgg mënuma ko comprendre nag nga ne ci Badou de bàyyi naa ko ak li ko waxee lépp ci lu baax ci ginnaaw doo gëstu lool am Chérif Ousseynou li ko waxee lépp ci lu baax altine talaata nga xëy nga ne ko bon déedéet loolu man d'accord moom nit nag dina ànd ak nit cat dugg ci cat boobu nag muy ñëw gé bàyyi xel démb teraange bi yëpp seqoon nga xam ne lii kat cat la seytaane la moo taxawoon digg jàkkaarloog yàlla moom fekk moom fi boobu nag ne ko dinaa taxaw ci diggu yoon bi ñoom ñëpp ñëw ma fël la yàlla ne ko am na ñoo xam ne mënoo ci ñoom dara kon kooku xajul ci Malick xajul ci Omar Faye xajul ci Moustapha moom seytaane looloo tax yàlla protège yu bari yàlla ci yàlla boole wax ma ne ngir ñaanul yàlla sàmm ànd bi waaye ñaanal ko ci cat am yoon barke Seydina Muhammad waaw mbokk yi li am na solo dafa nga baal ñu rek ndax tey bu ñëpp waxee te waxuma dina demee neneen te Malick moom mooy man maay moom ndax maa dugg ca bureau paa bi téye sama loxo téye Malick te yéen ñaar yéen a bokk ndey baay te boobu ba léegi Malick mu koy sàmm maa ngi koy sàmm Malick keroog ba sama yaay génnee àdduna fii maa moom ñoo ànd dem ca rob ba ñu paree sama frère yëpp toog ni Oustaz Malick ñu nekk Europe ak ñu nekk Sénégal ñëpp ni Oustaz Malick yëkk na la Farba fu mu nekk yaa fa nekk foo nekk Farba yaa fa nekk kon tey bu amee bisab bi wax ma ci day demee ni ci des mooy Malick li ma ko xamal ak li ma xamal yaakaar naa ku ma bokkal ndey ak baay xamal ko yaakaar naa li ma ko xamal moom mii ñu bokkal ndey ak baay xamal ko muy guddi ñooy nekk muy bëccëg ñooy nekk ak Mbaye Diagne kon nag tey bu amee xew ñëpp di wax dama ciy wax moom muy ku neex a àndal Malick bi day ñëw sax jàpp programme bu li ko wax ak Farba maa ngi def lu ma neex maa kaa leen dem fii mu ma ëcc loo def rek baax bu ñu demee ba ma teggee yan ci ba pare jël xaalis bi yëpp enveloppe bi yëpp ni Mbaye Diagne anam mu nii kon maa ngi waxal waa groupe bi yëpp maa ngi waxal Massata maa ngi waxal Babacar Amadou Seng frère teel la fi ñëw yu ñëwee dafa liggéey indi ay teraanga yëpp ni maa ngi liggéey dafa nekk entreprise jàmm kon bu ko defee groupe bi yëpp ñu lay sant ñi ngay àndal ci tagg Yonent bi yëpp ñu lay sant yaa ngi àndal ñun ci nawle yaa ngi àndal ñun ci sutura yaa ngi rafetal te Malick ku mën rafetal ak ku mën a muñ yàlla xam ne ku mën a muñ la yenn saa yi Ousmane ma def ko loo xam ne yàlla xam ne man leer ni kii bu doon keneen ba léegi mooy loolu wante dafay muñ di tollale di jëllale kon yàlla na fi yàlla bàyyi wante loolu tamit Ousmane ci Baye Sambal Malick li mu am lépp Baye Sambal yar bi mu am yëpp Baye Sambal kooku la ñu war a ñaanal gudd fan kon yàlla na ko yàlla muy wér ak gudd fan Moustapha Ousseynou yàlla mère ñaan mii mooy yaayu Malick ñëpp yaakaar mère ñaan mi mooy yaayu ko wax bu yaa man mii ma xam ne ni kii jur ga yàqul mère ñaan muy ku baax nag mère ñaan suñu yaay bi ku baax ku yaru ku gëm yàlla ku bëgg doomu aadama man mii daf ma bëgg su may nuyu damay sëb ruus mère ñaan kon yàlla na yàlla dëgëral mère ñaan yàlla may lu wér may lu gudd fan gis nañ njaboot gi yëpp nday faat ñu leen di gërëm bébé nday xadi yàlla na yàlla barkeel kon loolu nag ak jagal yàlla yàlla barkeel ñëpp gërëm nañ ñëpp kon ngay jërë ngeen jëf yàlla yàlla fay la dama bëggoon Badou Cheikh Malick mooy nee na mënul wax ci mbooloo waaye tey foog mu wax ne kàddu gi man mii la koy dénk ne di kàddu cant di kàddu mbégte
ne jëmale ko ci Malick jëmale ko si ñun ñii ne li tax mu koy jëmale si ñun ñii ne bu ko Malick bàyyi woon ci saar balaa tàkkusaan ñu ba ko loolu leer na ndax fidélité bii ñu am ci Malick Ndiaye jëmale ko ci moom ne kon lépp ñun la moom ñuy sant di nu gërëm ne fu mu taxawee rek ñoo ngi ci wetam ne waaye di gërëm nag soppeem bii nga xamante ne mooy Serigne Ibou Seydi di soppay waajuram ne moom mii ngeen di gis woyofam mooy màggaayam ndax dina woyofal jëmmam màgg lool ci gis-gisu nit ñi mooy ki nga xamante ne fédérateur la fu mu toog tiijaan yi dinañ bëgg murid yi dinañ bëgg laayeen yi dinañ bëgg ne kon nag kii nañ ko ñaanal yàlla ndax trésor public la nañ ko ñaanal yàlla ne ñaanal nag ki nga xamante ni mooy sama seet di mu sant di mu gërëm jërëjëf kon nag nañ jox Tafa waaw kii boobu ziar na la El Hadj Waly lii dugg si nag yëpp xajul si cil ñëpp xam na ni wax dëgg yàlla di nga mel taal daf koo wax te moo bokk ak yow moom mooy sa mbokk wax te loolu la xarit yi bokk dëkk yooyu bokk macha allah yàlla la yàlla teg waaw ñu ñaanal ci tax ñu ñëw fii muy suñu doom jéeg yàlla ko yàlla barkeel yàlla bokk suñu yëkkati xeetu lay ma bàyyi dos barkeel la sama waaw ñoom ñii rek ñoo toog jël seen alal jox boo xam laata boo xam tànn boo xam li fi mën a lekk rek man sama jënd dem ci ñoom sama mag yi ak samay xarit ak samay soxla lu fi nit naan kii moo ko fi lépp gërëmal ma loolu lépp sëriñ bi nag moom dañ ñaanal yàlla ndax lii ma sol 3 pièces barki jënd may leen waa lawoo rek dama woo dama leen nit ñëw jël si yére bi ma ne ko ndam mbay jaay ñëw jël si maa ngi ko daggee ci waaw yére bi ma sol comme li bes tax maa ngi ko daj ci waawoon laa ñoolee tudd kon man am naa chance gërëmal na ñëpp de sama yaay mère Niang maa koy ñaanal yàlla Malick Ndiaye mu ne moom lay ñaanal yàlla ndax yow moom mooy sa doom benn doom nga am muy Malick Ndiaye am na ñoo xam ne suñu xamee ne bi ñu xamee ne yow juróo ko boobu deful at ñu bari na noo yaakaar ne yow yaa ko jur ndax yaa ko jur ndax bi nga juddoo yaa ko uuf nga tuddee ko à l'âge de 12 ans mu la si la nekk sa loxo ba tey mu weesu 30 ans musoo ko def lu ko metti musoo ko wax lu ko metti du la ko def incha allah waaw Malick waaw li nga bëgg a wax lépp waaw yenn yi nañ ko def ñaan Ousmane moom wax dëgg yàlla suñu rakk la suñu xarit la ñun moom la ñu njëkk a miin kay yow waaw kon boog li ñu xam si moom tamit waaw moom nii la ko sa mel waaw léegi daal am na wala seen bi ñu ñaan pour yeewi nit ñi toogaay bi yàgg na waaw léegi nga ñaan ñu yeewi nit ñi ñu ñaan daal suñu doom yi tamit sax ñu daje yàlla yàlla barkeel du dëpp yàlla bokk si njëkk ci xeeti bàyyam ak bàyyi gës barkeel na ko sa waa defal ko ñaan
ndax moom Abdou Karim bii soxna Madina Sarr bu ko jur moom Ahmed Sarr sëñ Ahmed Sarr bii def waxtaan ñoo bokk ndey ak baay Abdou Karim mi ñu ko tudde moom moo ko jur Abdou Karim soxna ak moo ko jur soxna ak si bi sëñ Babacar Si naam peeto yàbbi moom soxna ak si Maalik maamam moo naam muy doomi Seydi Hadji Malick di maamam moom mii ñëw ngir yàlla ak jëm bi sëñ Malick xam naa ni yaayam xam naa ni ay situation la xam-xam mais su jubóo loolu yaayam ci boppam soxna Madina mooy ñëw waaye kon ñu ngi leen koy présenté mbooloo mi di bëgg yi ci li fi xew yëpp di ñaan sëñ bi ak bu ñaan te yeewi bu yeewi mbokk yi sëriñ bi nee na jàng Fatiha salatul Fatiha. Yang ñaan nangu ñaan يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى وعلى آله وآبه وأمه وزوجه وذريته وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم نجنا مع الذين ولا تهنا مع هذه إلى سماء الدين المرسلين لباس لا yal na yàlla nangu. yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.